salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu ñëw ci li nga xam ne mooy revue de presse sportive tey jii di lundi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru août atum 2022 ñu dooree ko fii ci réew mi ak di xibaar bi di stade yéenekaay dafa ñëw ci li nga xam ne kat mooy weekend bi nga xam ne suñu gaynde amal nañu ko ci championnat yi gën a mag ci Europe ñu indi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Iliman Ndiaye voilà nee na ñaari joueurs yi de dañoo def li nga xamante ne mooy doublé ku nekk ci ñoom dafa daal di dugal ñaari bal ci jogante yooyu la waaye itam ki nga xamante ne mooy kii di Kalidou Koulibaly daal di am carton rouge. Edouard Mendy moom itam daal di def toj bu rëy ni ki démb ki nga xamante ni itam mooy Mbaye Niang nee na dafa amal raté li nga xam ne mooy retouram gannaaw boo xamante ni kat ni ki démb la joué matsam bu njëkk ak ñii di waa Auxerre mu def juróomi minute képp ci terrain bi ñu daal di koy jox carton rouge mu nekk tam loo xamante ni lu yéeme la loolu daal mooy jafe-jafe yi nga xam ne gaynde yi dund nañu ko mais ci geneen wàll moom am na côté yoo xam ne mën nañ fa bégee muy doublé wu Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye ba tey ci suuf mu ngi ñëw ci mbirum dégg nga championnat yi nga xam ne ñoo gën a mag foofu la ci Europe rawatina ca Angleterre nee na jamono bii de Arsenal mooy patron bi Arsenal bi nga xam ne moom équipe yëpp daanaka daj nañu ci lu métti ba mu des moom mën nañu wax ne ñetti match yëpp daf ko assuré moo tax nee na Arsenal mooy patron bi bu dee Manchester City dafa échec Chelsea nag moom nee na dafa lap ni ki démb voilà loolu mooy li nga xam ne moo xew foofu la ci Angleterre gannaaw loolu la nag dinañ wax ci beneen kayit di xibaar bii di record bi nga xam ne moom itam daanaka ci lu ne mel la ñëw record moom dafa daal di ñëw ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané bi nga xam ne nee na jamono bi moo nekk ci tête buteur yi gannaaw boo xamante ne moom marqué gum na li nga xamante ne mooy 4 bi saison bi tàmbali ak léegi 3 bi en championnat ak benn bi nga xam ne marqué woon na ci super coupe moo tax jamono bi mën nañu wax ne moo nekk meilleur buteur ci suñu internationaux yi toj foofu la ci bitim réew waaye ñëw na tam ci toj bi nga xam ne kii di Edouard Mendy daal dina koy def ak Kalidou Koulibaly ak Mbaye Niang ñi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo am li nga xamante ne mooy carton rouge loolu itam kii di xibaar bi daal dina ciy ñëw. voilà kon Sadio Mané moo nekk meilleur buteur ba tey foofu la ci championnat bu Allemagne gannaaw boo xamante ne marqué na ñetti bal fi mu ne nii moom mooy meilleur buteur ci championnat boobule waaye tam mooy meilleur buteur ci suñu gaynde yi comme ni ngeen ko xamee moom ak ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye ku nekk marqué na 3 bi en championnat mais Sadio Mané marqué na beneen but ci super coupe d'Allemagne bi nga xam ne amoon nañu ko kon mu nekk 4 bi ba moo nekk ci kaw gannaaw loolu tam dinañuy wax ci yeneen kayiti xibaar foofu la ca bitim réew ci Angleterre tey jii nag ñuy amal li nga xamante ni mooy match bu rëy bu war a dox diggante Manchester United ak Liverpool mu jamono bi nag ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag bi tàggat yi nga xamante ne mooy équipe boobu di Manchester United mu ne waxtu bi jot na ngir joueur Manchester United yi wane waat seen taxawaay bu mat sëkk ngir wane ne carrément ñoom ñu ngi ci équipe bi gën a mag foofu la ca Angleterre voilà gannaaw boo xam ne tey jii dañu war a jouer seen diggante ak Liverpool Manchester United jógee ci ñaari défaite jamono bi mu nekk ci 19e place Erik ten Hag bi nga xam ne moo leen tàggat nee na waxtu bi jot na ngir joueur yi wane seen bopp Bruno Fernandes Harry Maguire Cristiano Ronaldo mu ne nag gars yi jekkalaat li nga xamante ne mooy seen taxawaay ngir ñu wane carrément ci ne ñoom équipe bu gën a mag ci Angleterre la ñu nekk te loolu nag ñu ngi ko war a mën a wane tey ji foofu la ci Old Trafford ci match bi war a dox seen digganteeg Liverpool ki nga xamante ne mooy Marcus Rashford moom itam lu ne mel la daal di wax nee na faw rek ñoom itam ñu yeesal li nga xamante ne mooy seen taxawaay ngir war a mën a dégg nga wane carrément ñoom ñu ngi ci équipe bi nga xam ne mooy équipe bi gën a mag te mooy Manchester United kon ñoom ñëpp gëm nañu ne fi mu ne nii tey jii war nañoo mën a soppi yëf yi ndax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci li weesu moom dafa teexel waaye nag tey jii fokk ñu jubbanti yëf yi bu ñu bëggee dégg nga satisfaire li nga xamante ne mooy fans yi gannaaw loolu nag ci France la ñuy dem ñoom dañu ñëw ci li nga xam ne mooy match bi nga xam ne Paris Saint-Germain amal na ko ni ko démb léegi yëpp dafa ñëw ci li nga xam ne moom la Paris daal di amal ni ki démb mooy victoire bu yaatu bi mu am digganteem ak Lille mooy juróom-ñaari bal ci benn nee na daal fi mu ne nii bu ñuy xool foofu la ca Paris moom juboo gu mat sëkk am na fa xam nga fan yi ci coow la ñu nekkoon nee na démb moom match bi ñu joué démb day wane ne juboo gu mat sëkk am na déggoo am na léegi ndax doxalin wu yees sax la ñu wane ci jongante gi doxoon seen digganteeg Lille voilà ñu gis li nga xamante ne mooy combinaison bu mat sëkk ak bii bi nga xam ne teel nañu ko marqué ci juróom-ñeenteeli seconde bi mu ne loolu moo tàmbali li nga xamante ne mooy victoire bi nga xam ne am nañ ko ñoom waa Paris Saint-Germain seen diggante ak Lille gannaaw loolu dafa la ci Italie moom itam mën nañu wax ne ñii di Milan AC ñoo nekk ci bopp xët wu njëkk kii la Gazzetta dello Sport bi nga xam ne mu nga xam ne démb Benacer moo daal di sauvé ñi nga xamante ni dégg nga ñoo di waa Milan gannaaw boo xamante ni kat nee na match bi njëkk ci sok yi nga xam ne war nañu ko am ci saison bi ci njëkk ni ki démb lañ ko doon am seen diggante ak Atalanta nee na nag match la woon boo xamante ni dégg nga benn la jeexee voilà kon ki nga xamante ne mooy Milan AC ni ki démb la doon am premier testam waaye daal di daj ci lu métti ndax dafa mujjee match nul digganteem ak ñi di waa Atalanta bu dee ci Espagne foofu itam mën nañu wax ne daanaka ci match yi xew ci weekend bi la ñëw rawatina ki nga xamante ne mooy Tchouaméni bi nga xam ne moo remplacé Casemiro
mu ngi wane ne de ki nga xamante ne mooy Tchouaméni moo doon kii di Casemiro voilà moom daal dinay doxal li nga xamante ne mooy ndonali ci weekend bi la ci match bi nga xam ne ñoom amoon nañu ko ñoom waa Real Madrid waaye nee na ki nga xamante ne mooy Casemiro Tchouaméni daal dinay wane li nga xamante ne mooy statistique yu niroog yi Casemiro daan joxe ndax kat nee na moom sax de ci Tchouaméni moom tar daal dinay participer ci ñetti bal yoo xam ne bokk na ci ñeent yi nga xam ne Real marqué na ko Real Madrid 4 bi la marqué ci match boobu nee na ñett yëpp tànko kii di Tchouaméni moo ngi ci moo tax nee na dal dinay wane daal taxawaay bu am solo bu niroog bi nga xam ne Casemiro daan na ko wane ndax nee na gannaaw bi Casemiro demee bët yëpp jamono bi ñu ngi ci Tchouaméni waaye li mu wane daal ci weekend bi dal na xel nee na Villarreal moom tam daal dinay def li nga xamante ne mooy jaloore foofu la ca Metropolitano muy stade Atlético de Madrid mën nañu wax ne daal ñoom défilé lañ doon def foofule gannaaw boo xam ne dañu leen fekk football leen daal di leen dóor 2 bal ci dara loolu itam kayit xibaar bi di AS dal dina ci ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy doublé wu Lewandowski bi nga xam ne amal na ko ni ki démb mu ne mu ngi ko amal ci jouru anniversaire am gannaaw boo xamante ne mu ngi doon feetewu fanweeri atam ak ñeent moom Lewandowski mu daal di amal doublé ci match boo xam ne ñoom amoon nañ ko seen diggante ak Real Sociedad bu dee Marca moom nag daanaka li ëpp ci kayiti xibaar yi ñëwul ci wàllum football waaye li ci ñëw ak néew bokk na ci li nga xamante ne Villarreal wane na ko ni ki démb foofule ca Metropolitano mooy stade Atlético de Madrid nee na Villarreal daal dafa de wane li nga xamante ni dégg nga mooy taxawaay bu mat sëkk bu am solo ci stade Atlético de Madrid ni ki démb ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy Lewandowski doublé bi nga xam ne daal dina koy amal ci match boo xamante ni métti woon na trop nee na ci njëlbeen gi waaye Lewandowski daal dinay dugal 2 bal ci jongante googule ba tey mu ngi xam le ne ñi nga xamante ñoo di Real Madrid fi mu ne nii ñoom wane nañ seen bopp ci li nga xamante ne mooy taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci weekend bile sport moom itam dafa dal di ñëw ci li nga xam ne mooy Lewandowski ak Barcelone li nga xam ne jot nañ koy wane ci weekend bi la nee na li nga xamante ni mooy équipe bii di Barcelone am nañu seen première victoire ci La Liga gannaaw boo xamante ni kat amoon nañu li nga xamante ne mooy njëlbeenu jongante gu jafe waaye nag ñu mujjee wane li nga xamante ni mooy taxawaay bu amat sëkk ci seconde période bi maanaam dañoo daal di attaqué bu am solo ci seconde période bi ñoom waa Barcelone loolu mooy li nga xam ne moo dal di daaneel ñii di waa Real Sociedad mu ne duo ki nga xamante ne mooy Lewandowski ak Ansu Fati moo changé li nga xamante ne mooy match bi Ansu Fati bi mu duggee duo bi mu am ak Lewandowski daal moo yàq li nga xamante ne mooy liggéey Real Sociedad kii di Lewandowski daal di amal li nga xamante ne mooy doublé waaye itam jamono yooyu la ki nga xamante ne mooy Ansu Fati dal di marqué benn bal dal di joxe 2 passes décisif loolu tam bokk na ci li nga xam ne moo dal di rey ñii di waa Real Sociedad mu ngi xam le ne ba tey Koundé inscrire guñ ko ba tey loolu daal dina koy xam le ne kii di xamante ne mooy Koundé moom ba léegi nii inscrire guñ ko ci équipe boobule di Barcelone loolu tam sport dal dina koy indi. bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy Mundo Deportivo moom itam mën nañoo xam ne ci match boobu ñu taxoon diggante Barcelone ak Sociedad ci la ñëw mu ngi xam ne ki nga xamante ne mooy Lewandowski dafa amal ab doublé Ansu Fati marqué benn but joxe 2 passes décisives ci stade Real Sociedad ba tey mu ngi xam ne tam Lewandowski daf doon féete li nga xamante ne mooy anniversaire am ni ki démb waaye tam ci meilleure manière la ko defee voilà Lewandowski dafa féete li nga xamante ne mooy anniversaire am ci meilleure des manières Dembélé marqué li nga xamante ne mooy benn bal ki nga xamante ne mooy Ter Stegen nee na ku décisif la woon ci jongante googule voilà loolu mooy li nga xam ne ñii di Mundo Deportivo dal dinañu koy indi ci li nga xamante ne mooy jongante googu kon mën nañu wax ne daal li gën a fes ci kayiti xibaar yi daanaka ci performance équipe yi ak joueurs yi ci weekend bi ci la ñu ñëw rawatina foofu la ci Espagne bu dee ci Angleterre moom xam naa gannaaw bu ñu ñëwee ci jongante yi nga xam ne xew na ni kii dem ci weekend bi le ak li nga xam ne Chelsea jot na ko wane ak Manchester City gi nga xam ne dafa match nul waaye itam li nga xamante ne mooy wàccaay jongante gi war a dox diggante Manchester United ak Liverpool loolu mooy li nga xam ne moo gën a fes ci kayiti xibaar yi foofu la ci Angleterre jongante googu nag tey jii ci ngoon lay doon xam naa ñu bari dinañu ko bàyyi xel ñu xool ba xam gan xar kanam la United di indi gannaaw 2 défaites yi nga xam ne ci la jógee donte ne seen joueurs yu bees yi xañ na ku ci mel ni Casemiro séntu wuñ ne dina mën a football ndax nag yëf yi dafa jàmp te Anthony sotteegul waaye daal ak lu mën a xew joueurs yi ñoom dogu nañu ngir changer yëf yi Liverpool jógee ci 2 match nul gars yi kon ñu bàyyi xel ñu xaar ba xam jogante googu ana ci fan lay mujj kon loolu moo ci gënoon a fes gars yi ci kayiti xibaar yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel